Bonjour à tous et à tous. J'espère que tout le monde se porte bien. Leçon bi ñu war a expliquer tey mi ngi concerne ce qu'on appelle le passé composé ginnaaw bi nga xam ne defoon nañ le verbe du premier groupe et deuxième groupe et troisième groupe au présent de l'indicatif. Tey directement ñu war a ñëw ci eggale li nga xam ne moom mooy grammaire bi et conjugation bi di concerner le passé composé dina wax nga reste à l'écoute te observe baax baax les explications et les repères. Voilà le mode indicatif. On a quatre temps simples. Oui, le présent, le simple, l'imparfait, le passé simple, le futur simple. Et on a aussi quatre temps composés. Le passé composé, le présent parfait, le passé antérieur, le futur antérieur. Voilà, c'est bon. Nous avons l'explication du passé composé. C'est quoi le passé composé? Le passé composé exprime une action achevée. Le passé composé, il y a fait dans le passé. C'est un temps composé. Il temps composé. C'est-à-dire qu'il est formé de plusieurs éléments. dañ koy tëgg formé ko mu ànd ak ay éléments yu bari éléments yi mooy sujet l'extrait avant être au présent lañ koy conjugué et le participe passé. Continue la leçon bi rek mi gën a concerné ñi ci gën a basé ci li nga xam ni moom mooy les valeurs du passé composé. Deuxièmement mooy la formation du passé composé naka la formé ñaar yooyu moom mooy dëgg-dëgg li yitteel li nga xam ne moom mooy continuer leçon bi di passé composé. Allez-y, les valeurs du passé composé. Premièrement, le passé composé exprime une action passée par rapport au moment où l'on parle. Passé composé léeg-léeg benn fait bu passé mu am relation temps bi ñuy wax nii. Voilà, action antérieure au présent, action antérieure ci présent. Le passé composé, le moment où l'on parle, moment bi ñuy wax pour l'instant loo xam ne weesu na ma ñu koy waxaat nii man am na relation moment bi moom passé composé bi. mu jël exemple man je te remercie pour le cadeau que tu m'as offert. ñaareel ba j'ai fini mon travail il y a 2 jours. pendant sama liggéey depuis 2 jours. nga xam ni kon def na ko avant ginnaaw ñaari jours tey mu koy waxaat nga xam ni liggéey boobu mu jeexal ginnaaw ñaari jours ba mu koy waxaat tey ni am na rapport ak tey ji ñu koy wax ni da koo def ci lu weesu mu koy waxaat tey mu amoon rapport ak au moment où l'on parle le moment où l'on parle. defe naa loolu tellement clair. Merci de votre compréhension. Voilà ba tey ñu ngi ci les valeurs du passé composé mu indiwaat beneen message ci loolu waaye balaa loolu dañuy le passé composé exprime une action achevée dans le passé benn action bu jeex ci biir le passé action accomplie dans le passé action bi ñu matal ci biir le passé composé. Le passé, le présent, le futur. Le train est arrivé à 10 heures. Train bi yegsi na ci 10 heures moom train bi ci la yegsi kon ku nga xam ne est arrivé googu dañ ko conjugué ci passé composé avec l'auxiliaire être mu am ak rapport au moment où l'on parle à 10 heures. Voilà ba tey les valeurs du passé composé mu am remarque boo xam ne di taxaw mooy le passé composé est un temps de l'oral alors que le passé simple et le passé antérieur sont des temps de l'écrit. Passé composé benn temps la boo xam ne fi ëpp ñu koy jëfandikoo moom mooy ci wax az-zaman ash-shafawi fu ëpp ñu koy jëfandikoo. Kantaan nag bu dee passé simple ak passé antérieur moom ñoom ñu tuddee des temps de l'écrit maanaam fi ëpp ñu utiliser moom ci bind yi. ba tamit à l'écrit on ne rencontre normalement que dans les textes personnes lettres journaux intimes reportage. mais ci bind duñ dajeek ak moom lu dul ci biir texte personnel yi mooy lettres de journaux yi intime reportage yi jalo yooyu te ñu bind leen ci foofu donc la ñuy dajee ak moom. mais bi ne passé composé moom ci temps écrit temps oral fi ëpp ñu utiliser ñu koy utiliser wax ay j'ai di ay je suis allé ainsi de suite. Le passé composé sa forme ñëw ci la formation du passé composé ginnaaw bi nga xam ne pare nañ ci les valeurs. defe naa ni leer na et merci de votre compréhension. Le passé composé se forme avec l'auxiliaire être ou avoir au présent suivi du participe passé du verbe. Le passé composé day formé wu ànd ak auxiliaire être wala avoir ñu conjugué ci présent ñoom auxiliaire yooyu waaye mu topp itam benn participe passé au verbe bi dégg nga kon ni mu formé wu yi lay doon sujet yi auxiliaire avoir être
présent yooyu élément nañ ci ak participe passé yooyu ñuy éléments yi participe passé indi benn leçon spéciale boo xam ni moom lañ ci expliquer leeral ko même participe passé day wax ngeen rester à l'écoute. Voilà le passé composé ba tey ñu ngi ci mu jaar ji misaal ci niñ koy former ma ne j'ai fini, tu as fini, elle a fini, nous avons fini, vous savez, elles ont fini nga xam ne fini moom mooy participe passé wu fi nga xam ni bi nga xam ne moom mooy auxiliaire avoir bi àndal kon nii lay former moom passé composé ak fi mu ànd ak li nga xam ne moom mooy auxiliaire avoir kon day am verbe yoo xam ne ànd ak auxiliaire être moom yoo xam ne ànd ak verbe auxiliaire avoir mu am itam exception ba tey ñu ngi ci formation bi muy naa beneen verbe muy je suis venu, tu es venu, elle est venue, nous sommes, vous êtes, ils sont venus nga xam ne kon suis ak yooyu yëpp ñoom ñooy auxiliaire être yi venu nekk participe passé wu verbe bi kon noonu lay former moom passé composé. Voilà defe naa leer na mu am remarque am exception mooy lan le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être s'accorde en un mot avec le sujet du verbe. Remarque bi mooy passé composé bi fekk dañ ko conjugué bu ànd ak auxiliaire être bi jàppal ni day dëppoo sujet bi ci genre ak ci nombre sujet verbe bi lay dëppoo ci genre ak ci nombre mooy bu nekkee féminin mu nekk ko bu nekkee masculin mu nekk ko bu nekkee singulier ou pluriel itam mu nekk ko day dëppoo ak moom ci lépp après prier ak moom ci loolu muy en genre et en nombre. Être ou avoir question lu may être wala avoir kañ la utiliser être wala avoir. Le participe passé deuxième question bi mooy la may le participe passé aussi kon on va répondre ces questions là aux questions là on va répondre aux questions là. Premièrement être ou avoir l'auxiliaire être est employé dañ koy jëfandikoo avec le verbe suivant dañ koy jëfandikoo mu ànd ak verbe yi dikk mooy auxiliaire être mu am dérivé verbe yan lay àndal mooy apparaître, naître, être comme yooyu nga gis yëpp ba ni mu yeggee ci mourir, décéder mu am ay dérivé ñu les dérivés revenir, repartir, rentrer ba ni mu yeggee ci intervenir loolu mooy seen dérivé moom être. Voilà kon loolu def naa ne leer na mais premièrement fi ñu utiliser li nga xam ne moom mooy auxiliaire être. Voilà ba tey ñu ngi si l'auxiliaire être employé. Je suis sorti il y a une heure da nga ne je suis sorti gën a xam ne auxiliaire être la àndal foofu la moo tax parce que amul lenn lu koy te ànd ak auxiliaire être mais gisoo fi seewa di gisoo fi leneen lu ko mën a empêcher mu ànd ak auxiliaire être ko moo tax mu ne je suis sorti il y a une heure. moom remarque nag mooy fekk dafa am COD mooy lan si les verbes descendre, rentrer, remplacer ainsi de suite sont construits avec un COD on utilise l'auxiliaire avoir. Fekkee ni verbe yi la muy descendre, rentrer, remonter, retourner, sortir dañ leen tëgg ñu ànd ak complément d'objet direct kon auxiliaire avoir la ñuy jëfandikoo mooy lan exemple j'ai sorti la voiture ku nga xam la voiture bi COD la comme complément d'objet direct la moom lañ génne moo tax sortie bi daal di ànd ak auxiliaire avoir moo tax mu ne j'ai sorti wuuteeg nag je suis sorti moo tax ci suuf mu ne la sorti quoi la voiture parce que mooy COD bi kon loolu mooy remarque bi tamit di bàyyi xel tenir compte bu baax a baax. Voilà deuxièmement ci fi ñu utiliser l'auxiliaire être mooy avec les verbes pronominaux se réveiller, s'habiller, se préparer, se lever bu joxe misaal je suis trompé daa may calcul dama trompé dama jum kon xam ne ni suy bi mooy être bi nga xam te si dafa ànd ak bi nga xam ne moom mooy méthode pronotorique mu nekk verbe pronominal kon moo tax kon ñaareel bi foo mu ñaareel fi utiliser auxiliaire être ne je me suis trompé ñaareel bi ci exemple bi mooy il s'est levé tôt tard ce matin kon xam ne ni être foofu dafa nekk pronominal boo xam te ne si ni pronotorique moo ko jiitu mu nekk verbe pronominal boo xam te ne si ni mooy deuxièmement bi ñuy utiliser auxiliaire être. Voilà j'espère que c'était clair. Voilà la négation soo xam ne nañ ci bañ a guddal parce que dans les phrases négatives l'utilise l'auxiliaire boog est encadré par les deux termes de la négation
ne pas, ne jamais, ne rien. Mais ci biir phrase négative yi auxiliaire bi day wër day encadrer auxiliaire bi dañ koy encadrer bokk auxiliaire bi dañ koy encadrer ñu ñoo ko encadrer ñaari terme négation ñoo ko encadrer mais ne pas, ne jamais, ne rien, etc. Sauf pour personne et aucun qui sont placés après ba mu des nag na personne ak aucun bu dee ñoom moom dañuy placé wu ginnaaw na kii bi waaw nañ ci yegg ci comme ay exemple ne pas exemple je n'ai pas étudié, je ne suis pas né en Égypte loolu leer na. Ne rien, elle n'a rien fait ce soir, nous n'avons rien mangé kon loolu def naan leer na ci misaal ne rien. Ne jamais, tu n'es jamais allé à Paris, vous n'avez jamais fumé dafa naan loolu du aajo di ci taxaw di guddal temps bi. La personne li ma la ci waxoon muy moom day dikk après moo tax ma ne elle n'a vu personne dans la salle gis nga personne moom moo dikk après ginnaaw elle n'a aidé personne dimbalut kenn kon ni ma la ko waxee ci biir explication boobu ci kaw préliminaire boobu noonu la ko indiwaatee fii pour muy leer. Voilà ba tey na aucun li ma la ci waxoon mi je n'ai réalisé aucun projet dana ne muy dikk après comme personne donc gisaat mi je n'ai réalisé aucun projet ngay wax kon nii lay demee. Voilà la négation après. Dans le cas d'un verbe pronominal, la négation encadre le pronominal réfléchi auxiliaire. nee na ci biir benn verbe biir kaw benn verbe boo xam ne pronominal la négation bi day encadré bloc pronominal réfléchi bi auxiliaire bi da koy encadré kon noonu naan je ne me suis pas trompé kon ne bi day dikk après bloc pronominal réfléchi bi muy me suis daal dikk après pas doo di kon ne bi ak pas bi ñu ñëpp ñooy boole encadré li nga xam ne moom mooy pronom réfléchi bi muy bloc pronom réfléchi bi muy me suis trompé dans mes calculs kon def naa ni nga ko gisee ne noonu la leeree ci sa bopp. Merci de votre attention. Voilà ñëw ci li nga xam ne moom mooy l'exercice mu ne conjuguer ces verbes au passé composé verbe bi conjugué ci passé composé elle verbe baa ngi noonu descendre entre parenthèses acheter une baguette kon noonu nga toppale yëpp nga corriger leen correctement et normalement. Voilà tout à l'heure ñu indi li nga xam ne mooy correction d'exercice bi bàyyi la nga corriger ko ci anam gu pacifique mucc ayib nga am ci compréhension bu yaar. Voilà voici la correction d'exercice ça elle est descendue acheter une baguette nga xam ni kon noonu nga toppee yëpp tu n'as pas oublié tu as nettoyé la maison kon du aajo ñu koy lire ba mu yegg parce que day guddal li nga xam ne moom mooy temps bi te loolu lañu éviter